Observatorio de la Islamofobia en Cataluña trabajan para recoger y centralizar informacions islamofobs que viuen alguns ciutadans aquí a Catalunya. Tenen molts objectius. Uns d'ells és lluitar contra la discriminació dels drets musulmans aquí a Catalunya. Per això necessitem donar-lo visibilitat i la vostra col·laboració. Ho podeu fer contactant amb l'associació Safi o bé per mail o bé per téléphone. ñu ñëw bëggoon waxtaan ak yéen tuuti rek si benn association bu tudd ODIC muy Observatorio sobre la Islamofobia en Cataluña. ñoom nag leen tax a jóg mooy jullit yi nga xamante ne dañuy dund fii te di am lanteex doomu réew mi te yenn saa yi ñuy am ay jafe-jafe ngir dund seen diine ni mu waree ndax gàllankoor yi ñu leen di teg. ñoom nag li ñuy liggéey mooy ñi ñuy dajale information boobu yëpp bu ko defee mën ko teg si yoon ba jullit yëpp bu nekk mën a dund diine ni mu ko waree si réew mi te bañ si am benn jàllankoor. ñoo ngi ñaan nag seen collaboration yi ñëpp ñu yaatal ko bu ko defee ñëpp mën si jot. jërëjëf.